dal leen nag jàmm seen chaîne bi di Thermal Officiel. président bu assemblée nationale di monsieur El Malick Ndiaye te nag réservé na nag benn surprise nag élèves yi nga xam ñoom ñoo nekk ci groupe scolaire Mame Afia Mbow. ñoom nag demoon nañ foofule visiter li nga xam moom mooy les locaux de l'assemblée nationale. ci boobule visite nag élèves yi nag daanaka sax nekk nañ ci li nga xam moom mooy seen rôle di essayer nag imiter yi nga xam moom mooy député foofu la ca salle plénière. monsieur El Malick Ndiaye nag ci la génne dajeek yooyu les élèves nag waxtaan ak ñoom, waaye nag yooyu les enfants nag maanaam yooyu les xale yooyu les élèves dañoo kontaan loolu ci visiter bi ñu visiter yi nga xamante si moom mooy les locaux de l'Assemblée nationale. waaye nag bi El Malick Ndiaye génnee nag élèves yooyu nag dañoo mel ni ay député yu nekk foofu la ci Assemblée nationale, ndaxte ñoom lañ doon imiter ñu def nag li nga xam moom mooy genre débat parlementaire. président bi nag kontaan na loolu ci nag dalal ñi nga xamante si bi nag ñooy yooyu la élèves yu toog foofu la ci Assemblée nationale. waaye nag profité na si occasion boobu nag pour waxtaan ak ñoom, waaye nag encouragé na leen nag pour que ñu mën di gën a góorgóorlu si seen jàng mën ko poursuivre, waaye nag ñu gën a impliqué wu nag ci li nga xam moom mooy la vie civique. waaye nag souligner lu am importance mooy la démocratie ak rôle fondamental bi nga xamante si bi yooyu la institution parlementaire am nañ ko ci biir société. xale yi nag ñoo nekk noonu comme ni nga ko gisee si yile image. monsieur El Malick Ndiaye remercier leen baax a baax, waaye nag conseiller leen en même temps di leen encourager pour nag ñu gën a góorgóorlu si li nga xam moom mooy seen jàng. li nag nekk geste bu symbolique, geste bu nice. li nga xamante bi nag mooy bii li Assemblée nationale nag daanaka sax député lañ fa gën a ràññee, waaye nag da ciy baax ay nit ñi Sénégal maanaam ay élèves wala sax ak ñeneen di dem di visiter genre bërëb yu mel noonu. day tax nag ñu xam bu baax a baax yooyu bërëb naka la mel. kon nag mbokk yi loolu nag moo nekkoon xibaar yi nga xamante si bi nag dikkoon nañ pour jagleel leen ko wala sax pour jox leen ko. di leen jaajëf bu baax a baax si di ngeen ñuy toppee jërë ngeen jëf. di leen wax nag ngeen wéy di abonné ci chaîne bi di Thermal Officiel pour que nag communauté bi mën a gën a jëm kanam. jërë ngeen jëf.